am na benn xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru waltaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinana li jahlina lam naamali illa bima yutibuna min amali wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy at taqwa ragal yàlla suñu borom moo wax ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib ba ca topp mooy tawakkul muy sukkandiku ci suñu borom mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh salaatun julli dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquk sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngut suñu borom moo wax ci alquran ne famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi mu wax ni waaye nag suñu réer moo tax ñun bii rek li ñu jàpp ne moo ñu may wërsëg waaye juróom benn sabab a ngi yi sabab wërsëg sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg rawatina xasiday tagg yi wax na ni ida ma saraftu alxatta bilmadxi linnabi wa bilfiddati albaaqi xabaani wa bizahab saa bu ma sottee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus